sëriñ bi radiyallahu anhu ci ñi ko topp. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na ñi ànd ak man ñaar lañ ba ñett. am na ñoo xam ne pàgguteef moo ma booleeg ñoom. am na ñoo xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom. ñii nga xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom ñooy ñi nga xam ne ba ma sunu boroom ne dinaa la wàccee kaw suuf nga doon jëw di ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jëkk bindi fii la ma booleeg ñoom. ñoom it bañ ñëwee jóguñu ca la ma bëgg benn yoon. moo tax noppal nañ ma sagal nañ ma. niñ ma noppale mooy bu yowmal qiyaamee du ma leen fóot ndax taxuñu. liñ ma sagale mooy yowmal qiyaam ku fa gënu nit yaa fa gën. ñi nga xam ne pàgguteef moo ma booleeg ñoom ñaari xaaj lañ. ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man di wut lu baax te seen bët tegikuwu ca benn yoon bañ am ko. ñooñee noppal nañ ma waaye xaaj bu njëkk bi moo ma leen gënal. beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man ngir lu baax waaye dañoo xool leneen ba loola muur seeni bët ñu topp ko. ñooñu bu ëllëgee li ma sunu boroom may ci laay doon ndox ak saabu fóot leen bañ set. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa wax ci Jolof sëriñ Fadilu ak sëriñ Masamba ak sëriñ ma Roqiyatu Buso ne leen man mii duma bàyyi kenn, man mii duma magi kenn, man mii duma nijaayi kenn, li ma yor day jaay ku jébbalu rekk moo ko moom. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na taalibe yi ñeenti xaaj lañ. ki aju ci man di jaamu sunu boroom di ma liggéeyal ni ma ko bëgge kooku bu faatoo tabbi aljanna defu ko xisaab adduna ak alaxira. ñaareel bi mooy ki aju ci man di jaamu sunu boroom te duma liggéeyal kooku ci fen wu nëbbu la nekk. ñetteel bi mooy ki aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu sunu boroom kooku danañ ko xisaab ci adduna waaye du defu ko xisaab ëllëg. ñeenteel bi mooy ki aju ci man du ma liggéeyal du jaamu sunu boroom kooku jotewu ak moom dara adduna ak alaxira waliyaasu billah. nee ñu loolu mooy waxtaan wi sëriñ mujj waxtaan ci mbooloo. kon nu jàll ci waxi sëriñ bi radiyallahu